mbokki jullit yi mbokki àdduna yéen ñi baaxoo di seetaan loolu nga xamante ne moo di Jolof TV ma leen di naan sama gars yi naan leen yéen sénégalais abonnez-vous ngeen bës loolu mu daal di def cocong après mu jeex ngeen ñëw am ay waxtaan yu mucc ayib waaw ci Patin le Mytho di leen nuyu di leen ziar tey nag maa ngi waxtaan ak yéen ci wàccaayu tabaski ndax dama ne gars yi ren yéen ñëpp umpale ngeen ne xar du am parce que wax dëgg yàlla pël yi ñu ne ñoom bu du ñëw fii gars yi commencé taal dëkk bi jël seen xar yi yóbbu ko ñoom ñu perte nanguwuñu loolu moo tax ulay nga xam ne daarayen la daarayen moom daara Jolof la dëkk xam nga ku dëkk daara Jolof dañu naan daarayen moom commandé na 7799 1 million 3378 4479 mouton yi nga xamante ne daa war a jógee foofu ci daara Jolof kan moo commandé loolu mooy ulay xar yi nag nee na wax dëgg yàlla ba mu woowee dama ne Patin xar yi dama ci bëgg def social parce que ren dëkk bi amul xaalis ma ne ko loolu boo ko defee dina ma neex dina ma arrangé ma ne ko waaye ulay loolu moom xari la mu xamal ma ne ay xaru kawsu la waaw xaru kawsu la wax dëgg yàlla xar képp ku bëgg xaru kawsu wax dëgg yàlla da ngay indi 13200 ku rendi nga rendi mais benn problème moo am mooy xaru kawsu yi ak xar ordinaire yi ñu fa yéenee tabaskee wurewul yee ay xaru kawsu la da ngay daal di jël soo koy kii kirdan ngay jël bés fii mu ne après nga rendi nga fees ku tabaski nga tabaski yàpp bi nag lu mu bëri day toll ci 2 kilos 200 maanaam njëgu kilo yàpp xam nga xar am na waaw loolu nag moo nekk loo xam ne man Patin maa ñëwoon ngir indil leen ko ci tabaski bi parce que ñun ñëpp xam nañ ne dëkk bi amul xaalis bu ñu jógee foofu ma ñëw andilaat leen beneen actualité bii ma leen di andilaat nag benn affaire la boo xam ne yàlla dafa def man dama ko fekke yéen umbule woo leen jamono yi passé si ginnaaw 2 mois si ginnaaw am na benn jasit bu duggoon Yoof waaw jasit bi ba mu duggee Yoof nag wax dëgg yàlla lu mu rey si doomu aadama mu ngi toll 4499 personnes loolu la rey si doomu aadama ma ne leen déet loolu baaxut léegi nag jasit bi ku dugg mu rey la si la ma lébu ñëwee seet si waxtaan ak man comme man damaa def armation de mer ma ñëw pour reyal leen jasit bi si laa nuuroo si géej gi 2279 mètres profondeur xeex naag jasit bi si biir géej gi 2 ans 9 mois balaa maa rey jasit bi di dóor may dóor muy dóor may dóor ma wër ko nombu toog ci kawam jël puso jam jasit bi ne de si la lébuy jël ma wax dëgg yàlla meerul Yoof bi wóolu ma waxtaan ak man ne ma félicitation ma ne ko pas encore mu ne ma félicitation ma ne ko pas encore nee na kontaan na ma ne ko maa la gën a kontaan kon addunaa ngi nii wax dëgg yàlla ñu ngi nekk ci benn moment yi tàngoor bi nga xamante ne kii benn xale bu jigéen la bu dëkk Tambacounda wax dëgg yàlla ñu gën ko xam ci Ami alias Zawdi séeri Fadiata wax dëgg yàlla moom day dem marché naka muy demee marché yore benn pañe def si ay nugg def si jën ndekete jën yi tàngooru Tamba bi téye na ko jën yi ñor xomb ba mu eggee ba togg ceeb bi jën yi noonu mu ñoree si yoonu Tamba bi noonu la ko tegee seen waa kër lekk kooku mooy Ami Zawdi moom moo def loolu man dama ko fekkee mu def ko xam nga maa ngi gis nii mais loolu du lu ma nit nettali di kontaan ci yéen di rafetlu seen seetaan man dama kontaan su ma gisee ay nit yu taxaw fii di Jolof TV di daal di seetaan Jolof TV damay am honneur damay kontaan di rafetlu affaire yooyu noonu waaw beneen anecdote boo xamante ne maa ngi leen koy expliquer dama ko fekkee kii benn waay la waa ji jouru nawetaan la Laay Camara la tudd moom tamit Tambacounda la dëkk xaritu Fayta
waaw dafa doon football benn ASC foofu ASC Kézambougou di jouer 9 pointe jouer na 8 ans moom mooy 9 pointe bi musul dugal bi benn balu poto la am kontaan ba bàyyi football kon koo xawuloo dara si ba muy football ku football 8 ans nekk 9 pointe équipe yaakaar la dugaloo dara kon kooku wax dëgg yàlla kooku mooy Laye Camara borom Tambacounda moom moo def anecdote boobu si la paree foofu bàyyi football di liggéey leneen li ma leen di wax nag mooy sama dernière question dernière affaire boo xamante ne dama ne gars yi li may expliqué ni yàlla dafa def dama ko fekkee dafa am ay promotion Tabaski yoo xamante ne wax dëgg yàlla Jolof TV ñoo koy may da ngay dugg abonné ñu jox la benn question bi ñu lay jox leen la yéen ñii seetaan Jolof TV benn affaire laa bëgg nga jël ko nga bind ko soo ko bindee nga commentaire bind sa numéro téléphone si suuf waa Jolof TV dinañ lire commentaire bi damay laajte yéen ñi seetaan Jolof TV kan moo mën a bind wasalaam